بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه السلام عليكم ñu ngi leen di nuyu ci diggu tedd gile te di leen ziyaara ci guddi gu tedd gile te di leen balu àq ci guddi gu tedd gile yal na yàlla boole defal nu jàmm yal na yàlla aar nu te yal na yàlla suturaal nu ndax kaaraam ngeen ak suturaam rekk a des ci àdduna bi leneen nekku fi waaw kon nag yal na nu aar te yal na nu suturaal dafa fekk nag ay kilifa fi daje kilifa daara yi ak kilifa àdduna bi ak sunu bokki bopp yi ak sunu sëti daayira bi ñoo fi daje na yàlla def jàmm ñu bëggoon waxtaan ak yéen rekk te jàng Fatiha ak juróom-ñett ayatul kursi buñ ca jógee ñu jàng juróom-ñett suratu Quraysh ñu soog a tàmbali yal na ko yàlla nangu yal na ko yàlla nangu ndax juróom-ñett lu am solo la ci chiffre boo ko teqalewul waaw lu am solo la tabarkalla boo ko teqalee nag muy musiba kon yal na yàlla defal nu yiw nu waxtaan rek ci barke guddi gi ak borom guddi gi tabarkalla mu mel na suñu déglu woon tuuti rek waaw suñu déglu woon tuuti rek mu baax ndax guddi gi dafa am borom te itam dafa gaaw a passé te itam yiw wu nu fi jële moo nu yóbbu ba déwén ak jàmm yàlla xam na ko dafa fekk ku ko xam moom xam ni kuy njabootam du bëgg nga sonn waaye daa xam ni kuy njabootam yàlla du bëgg nga noppalu waaw yàlla moo nu bind ci coono il faut que ñu nangu ko waaw moo ko waxal boppam waaw moo ko waxal boppam ci kitaabam bu tedd bi nee na dafa bind doomu aadama ci mashaqa waaye bind ñu ko ci raaxa nanu ko nangu waaw waaye defe ni dangay jaaxaan rekk mu jeex loolu taxul nu ñëw fii waaw bu yeboon nangu rekk mashaqa bi aayul nag aayul mu mel ni kon nag ci barkeem ak ci barke guddi gi yal na yàlla mottali yéene yu baax yépp loolu rekk la noo ñaan tabarkalla di ko ñaanal kilifa daara yi di ko ñaanal kilifa àdduna yi di leen ko ñaanal yéen ñi nga xam ne ñoom lañu yéen lañu bokkal wëllëre wi te di ko ñaanal sunu bokk yi nga xam ni itam nooy sama sëti bopp yi te bokk ci daayira bi waaw
ne yàlla wattu leen te wattunu li ma wax ëpp naa xeeb ñaar rekk a fi des mooy yàlla aar nu te suturaal nu waaw yooyu ñaar rekk a fi des waaw li ci des yëpp caaxaani kese la waaw mu aar nu te suturaal nu mu aar nu te suturaal nu mu am solo te itam yonent bi guddi goo ko tuddee ak koo dajale ci mbooloo bala ngeen fa jóge dana fa ñëw waaw looloo tax boo yëgee présence am rek wax ko dara waaw mu yóbbaale ko mu gën ndax du taxaw lu ëpp minute waaye fu nit dajale fukki nit rek ngir jëmmam dana fa taxaw loolu la ko yàlla may am nañu ko weddi nag ni mënul nekk ndax liñ koy dajaleel ci mbooloo ak fu ne naka la fay ñëwee ñu ni waaw jant bi yan ñaata dëkk lay tiim te jant bi yonent bi ko ëpp leer ka shamsi fi kabidi samaa'i wa dawuha yaxsha al bilaada mashariqan wa maghariba waaw loolu mooy li ci nekk yonent bi ku ko tàntal bu ñëw fa waaw waaw bu neen téeméeri junni tàntit mu ñëw fa waaw ci benn guddi gi la wax de ba tax na kon nag daaw bi mu fi rombee yóbbante nañ ko wa kafa allahu al-mu'minina al-qitaal lañ ko waxoon xëy na ñu ko dégg sax xamuñu lu tax ma wax ko waaw loolu mooy lii ci nekk